Oui. Dégna nu suno xarit yi di wax di que rew mi dafa am menace terroriste bu nga xamanteni mi fi am waaw lolu nak mom nañu japp ni lolu mom dootul amati parce que président de la république jël na matuka yi war pour que lolu bañ ci am ci rew mi té it jël na matuka yi war ba nga xamanteni désormais du suñu ñi fi togal suñu xaré di amatuñu vraiment yenn possibilité yi nga xamanteni dal dañuy wër ci rew mi di def walu len neex wax walu len def parce que comme rew mi suñu rew la té am ñu nga xamanteni nak ñoko wara mëna arrangé deugantan yeen matuay le président jël nak mëna nga expliquer yeen matuay li jël wa koku xamna ni ci kanam porte-parole gouvernement bi dina ci gëna indi lér né dal lañu mëna wax moy luñu mën dootu wa luñu mëna wax lool mëna nga ko wax dañu fa la ko alerte États-Unis bi ndax lu fondé la won amna amul wala France mo wax deug li am solo mom moy que rew mi aru na ci lolé gouvernement bi taxaw na taxaway bu nga xamanteni askan mi xelam war na mën dal que lolu entuna inshallah rabbi te lepp lu xamanteni may waré fu gouvernement yi pour que lolu mën di an ci rew mi def nako nekona Mahmoud Saleh nek directeur de